alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. As-salaatul marduuda, julli gu ñuy delloo. bu ne julli gu ñuy delloo al marduuda maf'ul la, kon am na kuy delloo julli gi mooy ka nga xam ne mooy nangu ak mooy ñàkka nangu di sun boroom. mu nga jëm ca ixlaas ba tey di ca nettali mu ni zaata yawm, benn bis wala bis, xaraja annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala saxaabati, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ci ay saxaabaam. mu ni leen fa qaala lahum, mu ni leen ayuha nnaas, yéen nit ñi, iyaakum wa shirka sarair, moytu leen bokkaale bu nëbbu. asarair jamcu sarira la, sarira mooy li nëbbu, li nit nëbbu, ma axfa, la nga xamante si ni nit nëbb na ko ci biiram, fas ko yéene ko, loolu la ñuy wax sarair. moo tax mu ni wa sarairu ya nëbbu mooy niyatul insaan, yéeney nit, wa ma yasirruhu min amri, ak la nga xam ne nëbb na ko ci mbiram, fas ko denc ko di lii la fas ci mbir mi muy def, loola la ñuy wax shirku as-sarair. waaye bu fekkee sarira mooy di nit nëbb rek, moo xam lu baax la moo xam lu bon. waaye nit nag bu fasee loo nga xam ni moom lay def keneen kudut sun boroom, wala mu boole ca keneen kudut sun boroom, loola lay wax shirku sarair, bokkaale bu nëbbu. ba mu waxee loolu mooy tundoo ko loo leen bokkaale bu nëbbu, ñu ni ko yaa rasulallah, yow ndawal yàlla li sallallahu alayhi wa sallam, wa ma shirku sarair, lan mooy bokkaale bu nëbbu. fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen di leen leeral loola, mu ni yaqulu rajulu fa yusalli, nit ki taxaw di julli, fa yuzayyinu salaatahu, muy rafetal julleem googee, jaahidan di góorgóorlu, lima yara min nadari naasi ilayhi, ngir la nga xamante si ni gis na ko ci ni nit ñaa ngi koy xool. muy rafetalu julleem ngir ni rek nit ñi ngi koy xool. loole fa dhalika shirku sarair, loola mooy bokkaale bu nëbbu, di rafetal sa julli ngir xam ni gis ni nit ñi ngi lay gis. fa rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yuxaddiru, day moytandikuloo man yuxassinu salaatahu, kuy rafetal julleem, ida alima anna annaasa yanduruuna ilayhi, bu xamee ni nit ñaa ngi koy xool, muy rafetal ak julleem. wa ida lam yaalam, soo xamee ni xamul, wa ila mu leeru ko ni anna ahadan yanduru ilayhi, kenn ngi koy xool, asa aha, mu ñaawal julli googee. su ko leerul ni kenn ngi koy xool, mu ñaawal ko, ndax dafa yëgul ni am na ku koy xool, waaye moom loola leeru ko, moo tax xamu ko. ni mooy sun borom bi nga xam ni dara nëbbuwul ci moom. waaye nit kuy def loolu mooy bokkaale bu nëbb. su dee julleem xam ni nit ñaa ngi koy xool, mu rafetal ko, sellal ko. bu ko leeree ni kenn xoolu ko, wala yëgul kenn ku koy xool, mu ñaawal julli googee. moo tax yàlla sun borom ma ngay wax ca alquran ni fa nga xamante ni moo kàmb waylul ñeel na ñiy julli, ñi nga xamante si nii ñan seenu julli das koy ñaawal, mooy das koy defee nii. fa innal waajiba, kon lu war mooy an yuxsina al insaanu salaatahu, nit ki rafetal julleem, ibtigaa mardatillahi, ngir sàkku ngërëmal yàlla. rafetal sa julli ngir sàkku ngërëmal yàlla, bu la nit ñi gis ak bu la nit ñi dut gis, ndax buñ la dee gis yàllaa ngi lay gis, buñ la gisul leer nañ la tamit yàlla moom fàdduwoo ko, ma nga lay gis. wala yuxsinaha li raa'i bi xusniha nnaas, waaye nit ki du rafetal julleem ngir salal nit ñi ci ni maa ngi sellal sama julli gi, ngir gisal nit ñi, wan leen ni gis leen ni ma koy defee, ni mu selle, ni mu rafete. nit ki du def loolu, waaye da koy sellal ngir ni yàlla moo tax mu koy sellal, buñ ko gisee buñ ko gisul. wa qad ruwiya, soleef na ab xadis jële ko ci sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man axsana
man ahsana salaata xaytu yaraahu nnaas kuy rafetal julleem ba nga xamee ni nit ñaa ngi koy gis wa asaaha ta di ko ñaawal xaytu yaxlu bu wéetee fa tilka istihaanatun loolu ak doyadal la goo xam ni istahaana biha doyadale na ko ci jëfam joojee kan rabbahu boroomam te kuy doyadal sa boroom da ko yëgul waaye yaa doyadi ndax kooka moom doyadi du doyadi mukk sun borom bi tabaraka wa taala ma nga xamante si ni sell na màgg na tudd nañu sellam kooka du doyadi mukk waaye ko nga xamante si ni mooy rafetal ak julleem ngir ni nit ñaa ngi koy gis loola kon nit ñi la ca fas su ko gisut mu daal di koy ñaawal waaye nag ñaawal googee ma ngi cay doyadil kan boroomam ndax boroomam moo gënoon a yell mu rafetal ko te defu ko ci bam jàppee ni mi ngi koy gis waaye ba ko nit ñi gis da ko rafetal kon loolu mooy bokkaale bu nëbb yal nañu yàlla musal nag ci bokkaale ndax doo ca amee dara tosab coonaa cay ne te yàlla defal ñu suñuy wax ak suñuy jëf yépp sell ñeel ko moom dong hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad